Touba. Diomaye Faye Touba ñu ngi nii de kenn tertu ko. ni maandoo ci waaj sax dëgg. ñu ko waa Touba jéppee di ñëw Touba. Bassirou Diomaye Faye boo xamoon ni ko waa Touba jéppee bilaay di ñëw Touba. lii moom humiliation lii moom toroxal dëgg la. Sonko la ñu topp. yaa xaw laa ilaaha illallah. xaw ma kiiraay xaw ma feeraay xaw ma musluwaay xaw ma waa ji daa créé kiiraay ba pare waaye nar na koo soof maanaam wut sa turu parti bu pare mu nar laa soof lay Achib Diomaye xob yi moo xoromu am ngeen 2 minutes seen temps sénégalais yi yaa ngi leen bëgg di leen siyaar am ngeen wallaay Achib merci beaucoup sama problème mooy Macky Sall bu mu nekkee ci réew Macky Sall ndafa bi mu nekkee ci réew mi nga xam ne yeggoon ci xuloog sénégalais yi ba nga xam ne moom sax daa mujjoon gedd mas na ñëwoon fii toog na bëcc bucci tuñ yi daal na seen réew a ngi noonu leen neexee sax ngeen jël xam nga maanaam geddoon na réew mi daal maanaam bi mu nee ba soof ñépp nga xam ne ray yi yeggoon na ci 80 nga xam ne instant yi nii man nga xam ne bu may compter damay compter wala képp ku nekkoon victime nekkoon ci kaso yi am ay séquelles dundoon ay torture boo man nii boo génnee àdduna dam lay boole ci bilan wu Macky Sall donc ñu ngi woon 89 ñu ci boole notre frère bi génn récemment àdduna muy Djibi Mbaye ñu ñaan su borom yërëm ko xaar ko aljana ñu ngi 90 même Macky bi mu yeggee ci ay 80 84 83 bi mu fiy jóge la fi bàyyi 7 génn ci détenu politique yi ci ginnaaw waaye bi mu yeggee ci 83 personnes sax meeg Macky maam def nit ñi defuñu ko woon nii bu doon dem Touba bu doon dem feneen ak feneen nga génn gis par benn génn di ko tàccoo ko Macky Sall nangam maam bi mu yeggee ci 83 yow nga toll fii mënoo am benn nit boo jaral mu teg kaasu café am dégg na président yi mu daw këf fëx daw ci mbedd mi taxaw di la xaar nga génn mu tàllal la loxo ça veut dire que maanaam yow li nga def bu ñu koy méngaleeg li Macky Sall def li nga def pire. Bassirou Diomaye Faye da ngaa xam rek li nga def Sénégal li nga ñu def maanaam jàmmaar la woon ak ñun dóor ñu ay bu ko waxee baax duñ ne ma da ngaa nekk di wax ingénieur président de rek waaye suñ xol yi nga maam nga jam maam da nga ñoo gaañ ñun Sénégalais da nga ñoo gaañ je t'assure lii bi si Macky Sall di nekk yegg ci 83 moo sax bu génn naan dana am lu ëpp lii donte dina gis ñu ko sonkorisé ñu ko yuuxu mais dina am ci wet ga yeneen nit yu ko sopp yu génn taxaw di ko dalal wala boog daan ñu ko woon toroxalee nii ñu lay toroxalee moo tax war ngaa nattaat bu baax jëf ci li nga def sëñ bi war nga koo nattaat bu baax xoolaat duggal sa néeg sëñ bi man daal xaw ma tamit yenn soxna yu ñuy jariñ seen borom kër yi bu njëkk nit daana égaré wu soxna yi def luñ mën ba mu ñëwaat waaye am ay soxna jariñuñ la dara acte boo teg c'est pour te faire détester wax boo wax c'est pour te faire détester loolu bu nit yeggee ci stade boobu noonu ça veut dire que je suis maanaam amul ay conseil amul ay nit yu koy xelal amul ñu ko jàppale yow yegg nga ci fii na nii ci àdduna foo xam ne si yow wax boo wax rek 1000 personnes bañ la acte boo posé 18000 personnes détesté la bañ la saa xoolaatal li ngay def waay xoolaatal sa diggante ak sénégalais yi fi nga ci tool nii moom kenn bëggu la même ñi la dar noonu ngay wax ñuy yëkkati point di yuuxu alal jooju nga tiim uuf ko ni alali sénégalais yi ci lañ yaakaar ne fii na ni di nga sàggan buñ ci mën a sàcce képp
ñun xam nañ ci réew mi lañ dëkk ñun ak ñoom ñooy jëflante ñooy waxtaan ñi ngi seen groupe yi ñi ngi seen lépp fépp fu ñuy taxaw di fa waxtaanee ñoom politique ak sa diggante ak ñoom ñun ña nga fa am ci ay information yu leer na leer rek liñ lay wax dara lañ ci gëmul loolu c'est pour confirmer ne la maanaam Sénégal ñëpp la bañ ci ne kenn bëggu la boo génnee sa famille boobu gaw ma di nga gisaat ay nit yoo xam ne si nii maanaam ku leen tegaloon àdduna fii ne leen sa doom a ngi nii juddu na jikko yi Jomaay Fay am nga lañ bëgg la boo ko tuddee moom lay am wallahi ñu toog ci saal boobu noonu duñ la tuddee seen i doom ñi nga toogoon ci saal boobu wër la ku leen tegaloon seen doom judd ñu ne ko waaw kay turu Jomaay ngi nii tuddeel boo ko tuddee dana jël jikkoom yi mu am yépp def li mu def lépp wallahi du kenn ci ñoom ñooñu ku lay tuddee doom moom pour wax la rek à quel point nit ñi dañ laa maanaam dañ laa suuf dañ laa bañ bëggatuñ la buñ sañoon nga dégage loolu nag mën nga ci dara fii nii jéema la tabaxaat sa diggante ak sénégalais yi fexeel ba li amoon bu mu amaat fexeel ba xam naa di nga abale 2029 gëmoo ko nag mais da ngay abale 2029 boo fi jógee bul fi bàyyi benn nit bu faatu bul fi bàyyi benn journaliste bu ñu tëj bul fi bàyyi benn parti bu ñu andil ay problème bul fi bàyyi benn fitna sëñ bi loolu rek lan lay ñaan loolu képp maanaam moo des ci lu baax loo mën a def ci nguur gi fexe ba Sénégal woote élection yi bu jotee nga woote ko attend nit ñi voté ji nga fexe ba booy demit bu fi bàyyi dëkk boo xam ne dañ naan benn force de l'ordre rey na benn sénégalais moo xam manifestation maanaam warutoo fi sax maanaam fii ne nii sëñ bi da nga war def tout sax manifestation du am waaye réew mi moom ñoo la jëloon dugal seen xol yi génne waat nañ la ba mu set wecc loolu moom c'est clair te lii xew Tuuba ngay jaabantee ko ñëw benn nit doo gis bu la tertu wala bu la dalal wala bu la jéem a am ak yow benn rapport sëñ bi xoolaatal sa bopp